asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jaa ngeen def yi nit ñi taaxirlu saa su nekk fii ci rajo RTFM bisimilah ci xibaar yi. xibaar yi ak Alxaaji Moustapha Ndiaye. dore xibaar yi ci diwaanu marché Ocass ak Korité gi ñoom nag ñuy gis nañ ci seen bopp bu baax a baax ñoom commerçant yi jaaykatu tisi yi nag ñu ni kontaan nañ ci bu baax donte bu doon Korité fet ku gàtt la waaye gis nañ ni daal am nañ ci ay xéewal yu yaatu sant nañ ci seen borom bu baax a baax bu ñu doxantoo ca jaaykatu may gaye ñu ni nag ñoom jamono ji toog nañ weeru lëmb woo xam ni daanaka jërle wuñ daanaka daal ñoom gisuñ ci seen bopp bu baax a baax ci koor gi guddi ba guddi la ñuy gis client ñoom jaaykatu may gaye ñu ne jaaykatu tàndarma yi ñoo leen xawoon a gàllankoor waaye jaaykatu tàndarma yi ñoom dañoo daanu jël bu métti bu koor gi jeexee ndax kilo tàndarma bi ñu daan gis ci ñaari téeméer jamono ji boo amee juróom benn fukk dong di jox la ko mu di 300 francs tàggat yaram ak gaynde Sénégal yi démb nag mujj nañ takk seen i débës daal di ñibbi si ndax digganteem ak Corée du Sud métti woon na loolee waaye nag ci série des pénalty yi la ñu ni gaynde Sénégal yi bu ngeen reeree rek da ngeen a fay jamono ji ñuy wax yéen kon gaynde Sénégal yi daana leen xaarandi fii ci diwaanu Ndakaaru nees gis ñu ñëw ak yéen kon ci li ci yëglekaay yi jërëjëf dañu koy doo rek benn yéenekaay bu nu naan xam-xam le ci xët bu njëkkam mu xëy ñu xamal fii ci diwaanu marché Ocass commerçant yi gis nañ ci seen bopp bu baax a baax ci Korité gi commerçant yi nga xam ne ñooy jaay tisi ak ñi nga xam ne ñooy jaay ay bagage jëm ci wàllum mbooloo ki soble ki pombiteer ñu ne ñoom sant nañu seen borom bu baax a baax la ñu yaakaar moo di Korité gi feet gu gàtt la waaye daal am nañ ci loo xam ne moom doy na leen sëkk carré jaaykatu tàndarma yi nga xam ne dañu doon gis seen bopp ci góor gi de jamono ji dañoo xalagu dañoo daanu jël bu metti nii maanaam kilo tàndarma ba ñu dañ daan gis ci ñaari téeméer jamono ji juróom benn fukk dong la jar di maanaam 300 francs loolu rek boo ko amee ñu jaay la ko jaaykatu may ga yi ñu ne nag ñoom toog nañ wéru lëmb woo xam ne client guddi ba guddi la ñu koy gis waaye jamono ji koor gi jeex moom ñoom it ñi ngi commencé gis seen bopp bu baax a baax gaynde Sénégal yi yéenekaay bi ni maanaam mujj nañu takk seen i dëbës ñibbisi nañu neex digganteem ak Corée du Sud maxi ba metti woon na toll ci ñett maanaam 3 buts partout waaye ba ñu demee ci tiro bi ci lañu Sénégal taggal say bagage ñibbisi nañ jàmbaar lañ ndax Sénégal dur na Haïti li nga xam ne moo di 3-0 dur na Colombie 2-0 dur na ki nga xam ne moo di Nigeria 2-1 samp na niil ak Pologne gaynde Sénégal yi def nañu jaroole démb lañu am défaite te défaite ba ca série penalty lañu ko amee gaynde Sénégal yi noonu la ñu ñibbisee yéenekaay bi di gëstu xëy na def gëstu bu yaa ci marché beeg na muy doxee ni maanaam jaaykatu soble seeg pombiteer bi ñu ni ñoom gis nañ seen bopp bu baax ña daan jaay ndawal ñu ni ñoom it gis nañ seen bopp bu baax waaye ñi gën a gis seen bopp moo di jaaykatu ganaar yi ñoom ñu ni suqi saax mi fi ne takkarnaase woon na foofee ci diwaan bi ndax gaa yi nga xam ne ñooy suq ñu leen di joxe ñaar fukk ñu ni ñoom it gis nañ seen bopp ma jeexale ko benn xibaar benn waaye ngi boo xam ne dañu koy wax Moustapha moom nag lu ci gën a yéeme moo di daa topp beñ beeg pombiteer beeg soble si ba xëy fër